Bismillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki julli di mbokki talibi mbokki Sénégal ñu ngi leen nuyu baax baax te di leen siyaare gannaaw ba leen baloo àq te baal leen àq di ñaan yàlla ba leen jéggal nangul na sunu koor te mu bañ a doon sunu mujj koor di jaay Rasulullah sa barke Seexu Xaadim. Waaw damay profité ci vidéo bi ci bisu koor bi mu jëm ci président Diomaye mi fas yéene jullee ji ca jumaa yi Grande Mosquée waaye imam yooyu loolu ñuy jàmbat muy suukaru koor te koor gi jeex wala ñuy wax ay muuri koor wala nu ko mën a tudde te ñi fi nekkoon tamal leen danoo xamul ni ñoom adduna bi li noonu danoo taxaw ci soppi réew mi wala danoo defe ne loolu bokku ci liy soppi ko imam yi ci réew mi kenn ku nekk bu bëggee am 100 000 ndax xam ngeen loolu xaalis bi bil si bi nu mu toll te jumaay day yéen imam yi féete woo Dakar fu tàmmoon loolu ci président yi fi nekkoon bu ngeen jàppee ne Dakar doo ngay réew mi ba mu continuer ci li nu koy jëkk xeex ci lay bokk ndax loolu corruption la ay imam yu dëkk Dakar nga di leen tamal Korité ak Tabaski loo xam ne dajul imam yi ci adduna bi yëpp dajul imam yi ci Sénégal loolu corruption la ndax kon am na lu ne ca gannaaw lu bokkul ak yàlla ndax jàpp naa ni imam yi ne ci dëkk kaw yi ñoo gën a sonn sax imam yi bu sonn doon am ñooy gën a sonn imam yi ci tax yi wala ñoom ñëpp kon imam ñamu imam yi di leen jiite nanu ko wutal xarum Tabaski su dee amul lu mu liggéeyee tey ne ca jàkka ja nanu ko wutal añu Korité wala lu mu génne muurum koor ñi ngeen di jiite seen maamum yi ngeen di jiite ñoo am pour taxawu leen ci bis yu mel nii waaye du gouvernement bi ndax gouvernement bi mun la dajal imam yépp te loolu warul bii imam di bàyyi bee kon loolu ci système bi la bokkoon te dafiy jóge na ko Diomaye teel déclaré ñàkk ragal féete nag day xañe wërsëg danoo taxaw ci soppi réew mi te loolu moo waral imam yi foofu ci Ndakaaru di xuloo ak a coow rek yu mel nii koy waral dañuy dem ba naan bëgg solde wala ñu fay ko weer te imam biir seen lu mu diis ñamu jiite nañu ko jéem a yore ndax tuyaaba ji ca nekk warul gouvernement warul réew mi maamum yi kenn ku nekk yaa ngi jiite lu mat juróom fukki nit bu kenn ku nekk defee 1000 francs donc 50 000 la ku lay jiite juróomi waxtu yépp nag ba di la jiite ajjuma ba julik it mu jiite la war ngaa mën a yëkkati 2000 francs ngir bàyyi ga muy bàyyi ay itam di la jiitu ci jàkk ji di la fa mujj muy 100 000 gouvernement bi du leen yépp du leen takk sare ndax fii foofu ngeen nekk am na imam yu fi taxaw ci gannaaw jamono yële ci gannaaw ci kër gannaaw Amadou Ba naan ko ñu ngi nii faat nañu waxtu yi te yaa tax imam boo xam ne nag bu gisee borom alal wala borom ngóoru faat waxtu jërul la jox ay eddi 100 000 ki 50 000 Diomaye na nga ci teey bu baax vidéo bi it ku ci jot na nga ko daal di jàllale xam naa daal li may fàttali mooy ni yéen maamum yi nga xam ne yéen la imam yooyu jiite yéen a war a taxaw ci génne imam yi ci loolu jële ci seen sëpp ci seen loxo gëm loolu leen yéen ñi topp ci seen gannaaw lu ngeen bëgg ci jàkk ji war ngeen ko mën a taxawal lu imam bi bëgg war ngeen caa mën a taxaw da leen taxaw ci defar seen jàkka yi taxaw ci jàppale seen imam yi te bàyyi gouvernement yi ni tàllal loxo di jaxasoo ñoom ndax ñoom matuñu ko ab imam buy jàmbat gouvernement am soxlaam matu waru la jaxasoo moom ndax jox gi leen ko doon Macky Sall doon jox moo waruloon ñu ne miigeeral bi Macky Sall yi boom askan wi ak di def li ko neex ñu ni cell ceereeral lii taxoon ndekk waxuñu woon ndax suñu waxoon bu ni woon Macky Sall nekk ko ci dëgg tey bu toogaatoon du leen ko jox loolu day yàqam réew na ci téye loxam bu baax a baax yow Diomaye waaw na nga ci téye sa loxo bu baax a baax te wax leen ñu seet beneen solution bu ci jiitu nag maamum yéen ñuy jiite ñoom jéem a taxaw ci sàkkal leen lu ñuy Korité ak lu ñuy Tabaskee man loolu laa ci xam waaye lu mun la daj Sénégal moom kenn waru ko tàmbale ci ñenn bu loolu amul leen nag corruption lañu koy wooye ndax jox ñi bàyyi ñi moom bu yàlla taxoon bëgg ñu wate la lan koy tudde kon te yàlla du tax wasalaamun ala man tabi'al huda